ñaari laay ñoom ñoo junj mboolem tarbiya bi ñuy defar yeneen laay ñëw accompagner leen benn bi mooy udu ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana boobu mooy bu njëkk bi ngay njëkk a teg ba nga ca dawee lu mu la wax yaa daawud inna ja'alna xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yadilluna an sabilillah lahum azabun shadidun bima natu yawma al hisab beneen mooy beneen laaya bi nga xamee ni moom ñoom ñaar ñoo tënk tarbiya moo tax nga gis borom taayitu suluk day wax mu ni nit mënta gindi nit ñi loolu day am xam-xam boo xamee da ciy mën a génnee ña nga xamee ne dañ ko topp nga xamee ne taalibeem bu fekkee dafa feebar ci sabab boo xamee ne dafa gaar ci wàllu boo xam ne dafa jëm ci diineem mu saafara loolu moo xam ci masala fiq la wala leneen la waaye bu fekkee yow benn masala fiq mënoo ko leeral benn masala tariqa mënoo ko leeral waxuma yeneen funuuni moom digguma ci maanaam yooyu nga xamee ni yow pour nga nekk jullit faaw mu leer sa bopp bi yow dara leerul ci loolu waa tariqa bi sax li mu ko nam mooy li ñenn ñi di woote ci tariqa moo tax mooy sëriñ si nga xamee ne dañuy daw ñu bari ci wàllu tariqa la ñuy woote bokk na ci ki nga xamee ne moom la Modou Kama di bëgg xàllal yoon noonu bu fekkee yow ñooñu nga xamee ne dañ leen jàpp mën ñu leeral benn masala ci sharia mën ñu leeral benn masala ci tariqa bi lu ñu wax boo xoolee wax ji da ngay dégg ni lañ ca bëgg yëpp mooy rëyu la ñu utiliser maanaam seen xalaat yi la ñuy utiliser boo leen laajoon lii ndax mën nañ ko fekki téere duñ la wax benn téere ndax mbiru baatin lañ koy jàppee su ko defee nag loolu mooy nekk problème boo xamee ni am na mooy ñoo xam ne dañuy woote ni dañoo ay sëriñ lañu dañuy gindi nit ñi fekk xadiya sharia yi sax xamuñu ko luñ leen laaj ñu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mujjug jamono dina ñëw ay njiit yoo xamee ni dañoo réer mooy nit ñi dañuy jàpp ay njiit yoo xam dañoo réer mooy ñoo xamee ni xamuñu dara ñu jàpp ñooñu def leen ay njiit ndax amaana xaalis moo leen fa téye wala dañ leen jox saafara ñu naan wala dañ leen jox lekk ñu lekk loolu téye leen fa ñu mel na àndatuñu seen sago di woote loo xamee ni yegguñu ca loolu nag bu indee loolu mooy ñuy woote ay masala yoo xamee ni amul ci benn téere boo leen waxee ñun ci baatin lañ ko teg te baatin mënul àtte sharia bi ndax tépp koo xamee ni yow comprendre dara ci yoonu tariqa bii ñu nekk tariqa bi mu bu ma waxee tariqa nag li ma ci nàmm mooy sharia bii te timit soobu yonent yi maanaam yonent yi yoon wi ñu teg ni nañ ko def nañ fa jaar yow jaaroo foofu yow xamal ni yow doo dara ndax ñoom lii seen problème mooy ñoom dañuy sóob nit ñi jëme leen seen boroom waaye ñi xam nañ li tax ñu dajale loolu mooy fexe ba àdduna bu soof bi ñu dajale ay koomam loo rek te ñoom xamuñu ni li gënoon ci ñoom mooy bu fekkoon gëm nañu yàlla gëm alquranul karim bëgg topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom lay seenu mbir mooy ñu dem wuti xam-xam boo xamee ni moo leen di permettre ñu mën a gindeeku ba pare di gindi xam nga arab yi dañ ni nit lu mu amul mënu ko joxe waxuma laak nag wàllu boobu nga xam ne Modou Kama doon na ko bëgg wax démb muy ci wàllu tarbiyatu ruux a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen bala xaq di leen baal amaana sama kàddu gi may yëkkati mënoon na ñàkk waaye dama jàpp ne dafa aju ci cadre xam-xam loolu rek moo ma dugalaat ne suñ borom yàlla dafa def am waxtaan wu ma fi def ci wàllu tasawuf ak mbokk mi sëñ Babacar Diallo ñu waxtaan ci ay masala yu bari masala yooyu nag waxuma ci loo xam ne dëppoowut ak xam-xam lu ci ne rek mën naa ko argumenté ndax damay ragal ci àddina wax boo xam ne danañ ma laaj lii nga wax yow foo ko teg fekk mu nekk sama bànneexu bakkan wala sama yaakaar ba ma waxee ba noppi nag daa bokk ci biir wax ja laaj buñ ma laaj bu aju ci sama wàllu personnel man maanaam ab kilifa gu ma àndal ci yoonu yàlla ak yu ni mel lan moo xew foofu dama jàpp ne ci biir nettali boobu nag ci la
jafe-jafe yi am mooy ci la soob suñu borom yàlla ay nit point bu mujj boobu mu nekk loo xam ne jubluwu leen maa ngi leen di xormaalal seen gis-gis bu baax a baax ak di leen ko nangul itam am nañ droit gis loo xam ne menace la ci lislaam dafay yàq sharia dafay violer règle yi tasawuf yi ñu jóg ngir dénoncer loolu xàqu képp ku xam la képp ku xam ci li ngay wax dara waaye nag ma jàpp ne comme ki koy def sama mbokk la te jotante nañ téléphone ci lu jiitu waxtaan wi di am te ni ma jàpp ne noonoo ko tax a jóg bu ko ñëwee noonu su ma ko dégloo day laajaat leneen leeral lu leerul wala tontu ci benn wax wala yu ni mel te loolu du rafet naa préféré maanaam bañ a déglu dara ci waxtaan te loolu itam suñu borom yàlla dimbali nañu ci def ko waxtaan wi dégluñ ci dara waaye nag ñi nga xam ne ñoo doon commentaire loolu lañ doon déglu maanaam ban appréciation ndax dana bokk ni ma ko jàppe woon ba ñàkk ko déglu wala déet waaye damay gis ne ni ma ko jàppe woon ba ñàkk ko déglu loolu itam dal na ay nit du ma wax ne ñëpp la dal waaye dal na ñu bare ñoo xam ne gis nañ ne maanaam point boobu nga xam ne moom laa jàpp ne moo tax nit ki di jóg di wax du cadre tasawuf bi point boobu ca lay wax te foofu bu ca waxee rek dootul nekk cadre xam-xam man loolu laa jàppoon te ñi déglu itam maanaam noonu lañ gisee donte nag ñu ngi respecteel maanaam boroom gis-gis bi gis-gisam ak di ko xormaalal itam ak di ko wax ne sàmm lu ñu yàlla boole loolu mooy waral daanaka yeneti mbir yu baree bari maanaam doo ca xuus doo ca dugg ñu ngi balu xàq ñëpp nag ci biir loolu nag dafa am benn point boobu dama ko wax mais leeraluma ko mu mel ne ci biir commentaire yi ak nit ñi lu ñu wax dafa jamtalu na ñu bëree bëri daal déggewuñ mbir mi ni ma ko waxee man te man lu ma gën a ragal ci àddina mooy wax benn wax ñu ne ma foo ko teg ndeke sama bànneex la foo ko teg ndeke dama tàndatu noonu rek foo ko teg ndeke damay duufal wala di safal tax ma wax ko loolu dama koy ragal moo tax mosuma ko def ci sama parcours itam maanaam wax dara di ma ko delloowaat ne ma fii dangaa wax lii te loolu amul ci téere yi wala loolu sa bànneexu bakkan nga ko teg wala nangam lu mu gàtt gàtt rek dana fekk ne dana am ay téere yu bare yoo xam ne li ma wax loolu lañ layal te loolu itam ay rakise la min rakaisi maanaam xam-xam yi tasawuf yi ñoom dañ ko saxal ci fépp na mooy li ma wax ci ne sëriñ du benn façon sëriñ dafa am ku ñuy wax cheikhu taalim kooku dafay jàngale ay fànni xam-xam ak yu ni mel loolu laa misaaloon ci lislaam ma ne am na sëriñ boo xam ne nag tarbiya lay def ma ne sëriñ buy tarbiya waxuma sama sëriñ foofu la yem de dama ne sëriñ buy tarbiya dafa am luñ soxla ci moom ci xam-xam bu ko atteindre matal na foofu ci wàllu cadre xam-xam bi liñ ci soxla woon man nag duma ñëw itam ngir ibbi benn parenthèse di waxtaane sama sëriñ ak xam-xam loolu mën naa ko def ci ñama ko bokkal wala ku ma ko laaj ak nam ca toll ak nam mel ci lii rek ma yéemee ci dégg ci fànn yëpp muy fiq ak muy nangam yooyu loolu beneen
kii la beneen kii la boo xam ne dafa personnel wala bokk du taxuma jóg man pour ma ñëw di ci wax tey dama bëgg a saxal benn mbir moo xam ne man maa ko samp wax ko te loolu ma waxuma ko man tasawuf ak nit yi tasawuf yi ñoo yaxal loolu ci seeni téere te man liñ ma invité woon wala li ma doon waxtaane cadre tasawuf la cheikhu tarbiya waxuma ay xutbu zaman de waxuma xalifa yàlla ci kaw suuf de waxuma xutbu fadlul jaame de nangam man li ma doon waxtaane cadre tarbiya laa wax ba am mbokk moo xam ne looloo ko sawar lool ci mbir mi mu ne tarbiya biñ ci tudd moom moo tax muy intervenir lépp lu ma wax nag ci àddina boo ma ko laajee mën naa laa génneel ay téere kon man dinaa juum ci ay wax waaye ay mabaadi duma ko samp te fekk ne du ne xam-xam bi ci boppam moo samp loolu cheikhu tarbiya fànni xam-xam yi dafa am luñ ci soxla mu peeg ko waaye moom lañ bëgg mu xam ko carrément mooy nafsu bakkan ak ruux ak luy defar doomu aadama ak yu ni mel yii mooy yi mu war a jekku carrément waaye nag am na ci xam-xamu zaahir am na ci sharia bi loo xam ne mënu ko ñàkk a xam lii ma wax ni bu ñu dugg see ci téere bi nga xam ne moom mooy al Ibriz nga xam ne Sidi Abdul Aziz Dabakh moom lañ ci nettali ay mbiram ak i waxam te waxam di wax ju ñuy itibaar ci wàllu tasawuf te du moom rekk a ko wax waaye moom wax na lu ni mel ma jël waxam nag pour laytaayee ko mbir moom Sidi Abdul Aziz Dabakh dafa wax ci Ibriz ci bunt bi nga xam ne mi ngi waxtaane cheikhu tarbiya mu ne cheikhu tarbiya boroom ra'iya dafa wax ne wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layaalil hawa yasri cheikhu tarbiya dafa am ay màndarga yuñ koy xamee dégg nga moom Dabakh mooy firi ra'iya bi mu ne mooy mu jàppal ñépp jàmm maanaam mu bañ a noonu kenn loolu am naa ko mën naa ko seede ci sama sëriñ loolu beneen débat la mu nekk ku tabe ku tedd dégg nga képp ku ñaawal jëme ci moom mu rafetal jëme ci yow di bale ci li nga xam ne moom la taalibe yi di juum ak yu ni mel màndarga yooyu nag su nekku ci moom kooku ci bànneexam la ne du sëriñ mu ne ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujajal bahri su xamul xam-xamu zahir xamul baatin kooku sànneel fële du sëriñ moom sëriñ bi nag moom Dabakh muy firi mu ne muraaduhu bi ilmi zahiri liñ namm ci dafa war a xam ilmu zahir mooy ilmul fiqhi wa tawxid xam-xamu fiq ak xam-xamu tawxid ndax dafay peeg ñaari fànn yooyu ba mu jeex mu ne déedéet day peeg rek al qadr al waajib minhuma ala al mukallafi li nga xam ne moo ca war mukallaf mu xam ko ca sëriñ bi nga xam ne day defaraate loolu lay xam loolu moom mooy li mënta ñàkk bu ko ëppalee xëyrul waaye mënu ko gën a yées kon sëriñ bu jàngut dara nga xam ne lax dari yoo boo ne ko julli lu koy defar ak lu koy yàq ak nangam mu faraidul ayni yëpp xamu ci dara
kii moom matu sëriñ waaye nag faratay jëmm yi su ko xamee wàllu tawxiitam pas-pasam wér itam dégg nga leneen mooy fànnam bi mu war a jekko ci lay tërbiyawaate waaye bu réeree xadru bii ci ilmu zaahir du nekk bu xam man du sama wax man Ibris moom moo ko wax loolu benn la boo ñëwee ci téere bii di uddatul muridi sadiq uddatul muridi sadiq Sidi Ahmed Zarruq moom moo ko taalif moom itam daf doon waxtaan ci cheikhu tarbiya mu ne sëriñ si ñett lañ mi ngi ko wax ci bunt bi nga xam ne mi ngi wax fi sifati cheikh al mu'tabari inda al qawmi mu ne wal mashaayixu thalathatun cheikhu taalimin wa cheikhu tarbiyatin wa cheikhu tarqiyatin mu ne cheikhu taalim nag dañoo sàkku ci moom ñetti mbir علم صحيح بوخم يكون مبنيا على الكتاب والسنة مؤيدا بالقضايا العقلية والوجوه المفهمة المسلمة بالأدلة الصحيحة المقدمة نيار البمو لسان فصيح بحيث يبين به عن المقاصد من غير احتمال ولا قصور عقل رجيح يميز به مواضع العلم ويقي به نفسه عن كل وصف منقص في دينه ودنياه فيكون تقيا نقيا يمنه كوك موي شيخ التعليم فوف لي تودو كادرو خام خام بام نيوي واما شيخ التربيه نك مومي تام دانيو سوخلا سي موم اي مبير موم زرو waxul fenn walu xam xam ne ma'rifatu an-nufus wa ahwaliha al-zahirati wal-batinah lolou mom mënu ko ñaka xam معرفة الوجود وتقلباته وحكم الشرع والعادة فيما يجريان فيه نصا وتجربة مشاهدة وتحقيقا ذوقا للأجسام الكثيفة والأرواح اللطيفة حتى يعامل كلا بما يليق به موي ñaar ñettel ba moy معرفة التصرف بذلك وتصريفه بأن يضع كل شيء في محله على قدره ووجهه من غير هوى ولا ميل لحظ ولا يتم ذلك إلا بورع صادق في تصرفه ينتجه عدم رضاه عن نفسه وزهد كامل نشأ عن حقيقة إيمانية تهديه لترك ما سوى الحق سبحانه وتعالى بواح جيخ لولا lañ sàkku ci kan loolu lañ sàkku ci cheikhu tarbiyati mu ñëw nag ci cheikhu tarqiya moom itam lañ soxla ci moom foofu cadre xam-xam amu fi boo demee ci beneen téere bu ñu xaqaa'iqu tasawuf moom itam daf lay wax ne ki ñuy tudde alwaarisul muhammad yi te mooy sëriñ bu mat sëriñ dafa am ay charte ki nga xam ne mooy al murshid dafa am ay charte mu ne bokk na ci charte ya al furudul ayniya daf ko war a xam loolu mooy wàllu xam-xamu zaahir li mu ci war a xam al furudu al ayniya mooy ahkaamu salaati wa tahaarati wa siyaam yi maanaam ndax dara yow kii yu mel noonu yooyu daf ko war a xam jekku ko lu ëpp loolu nag kenn terewu ko de maanaam li mooy alqadrul waajib mu am ko lu mu dolli nag day gën ndax moom spécialité am du fànnu zaahir spécialité am wàllu ruux la ak bakkan léegi nag su fekkee dañuy wax ci cadre xilaafaat ab xutboog yu ni mel mënta nekk ku jàng wala sax ñu ne koo xam ne xalifa cheikh la wuta nekk ku jàng maanaam dafa war a jekku fànn yeeg yu ni mel kon dafa mel ne téere yi daf ñu riir Sidi Ali Harazimi Barrada moom mooy xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu boo xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane moo bind loolu moo bind ne mooy sama xalifa boo demee ci téere bu ñuy wax Shurbu Saafi dafa wax ne
kii bind Jawaahirul Maani mooy xalifatu cheikhina wa qudwatina wa xazaanatu sirrihi wa zaahirihi wa baatinihi alxalifatu anhu xayyan wa maytan sayidna wa mawlana alxaaji علي حرازمي براد الفاسي صاحب الفيوضات الربانية التي تلقى من الحضرة الخدمية ما لا يعده حصر ولا يفي به قلم ak yu mel noonu bi mu waxee ci moom kooku ponkal la xalifa la ku géeju la ci yëf yi nangam ak nangam bi muy wax ci wàllu jawaahir nag bind gi mu ko bind moom Sidi Ali Harazim Barrada daf caa wax ne li mu bind nag lépp daf koo toxal jële ko ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fa inna sayid alxaaji ali laa yada lahu fi lulumi rasmiyati laa yada lahu fi lulumi rasmiyati amu cëb xam-xam bu bëri fànn yi déedéet sëñ Abbas Sall radiyallahu taala anhu bi muy tàgg Sidi Ali Harazim Barrada ba muy lim gaa yi cheikh yi mu ne wa baadahu mualliful jawaahir yi ànd ak du woon ku jàng min dafaatir yi déglul bu baax wa baadahu mualliful jawaahir yi ànd ak du woon ku jàng min dafaatir yi mu ne kooku mooy xalifatu cheikhi Harazimi Ali kuy moom ca gaaña doo fa gis kudul Ali moo wuutu cheikhana Tijaan ci léppam xayyan wa maytan kaw ba suuf ba féppam lu waay di am ci cheikhana ci moom lay jaare ba faw doore wéy fa muy wéy kenn mënta am dara te jaarul ci moom xalifab Cheikh Ahmad Tijaan na xayyan wa maytan te kooka kat du woon ku jàng min dafaatiri du woon ku jàng min dafaatiri kon wax ne xalifab Cheikh Ahmad Tijaan dafa am loo xam ne dafa arrêté gannaaw bi nga xam ne maanaam cheikh ñëw na ci lañ coupé loolu moo tax doo ko gisaat loolu dafa mel ne day da xaw a nekk njuumte ñu baal mu ci kàddu bi di tax mu xaw a nekk njuumte mooy dafa am ay xulafaa yoo xam ne dañu seede ci ñoom ñàkk a sori ci njàng waaye noonu lañ feesee ci yàlla nag noonu lañ feesee ci xam-xam noonu lañ déggee ay yi noonu lañ déggee texte yi noonu lañ manee mbir yi loolu yàlla nii daal la ko doxale moom boo demee ci rafu niqaab buñ lay tarjamaal ki nga xam ne mooy Sidi Muhammad al Arabi ad-Damrawi nga xam ne xalifa Cheikh Ahmad Tijaan bu mag la moo jiitu Sidi Ali Harazim Barrada ci xilaafa googu Cheikh Ahmad Tijaan wax ne maa xalaftu ahadan siwaahu ñuy gis yonent bi guddeeg bëccëg di jot ay leetar ak di waxanteeka dem ak a ñëw lii yëpp nag mënoon naa ñàkk sax ñu koy wax waaye dañuy yaakaar ne war na mën a nekk laa biire ci suñuy mbokk jullit yoo xam ne amaana xëy na xamewuñ mbir mi noonu Sidi Ali Harazim Barrada wax nañ mbiram Damrawi ci rafu niqaab dañuy wax ne moom nag dana bindante Cheikh Ahmad Tijaan leetar waaye moom nag bindam daanaka la yàlla xam doy na maanaam day wax li mu bëgg a wax rek waaye nag boo ko bëggoon topp ci naxu ak yu mel noonu moom faaw nga daaneel ko parce que laa yuraa'i fi dalika i'raaban yaqulu sawaaban rek maanaam li mu bëgg a wax daal dana ko tënk nii lañ ko waxee ci téere ba te kooku ci xulafaa u Cheikh Ahmad Tijaan yi la bokk noonu lañ feesee nag ci yàlla bu ñu waxee ak liñ bind ak liñ nettali ci ñoom ak liñ leen laaj ñu tontu ko buñ ko waxee rek nga yuuxu ndax xam-xam bu leen nañ lay doon waaye nag fànn yi nag am na luñ ci jékkuwut Sidi Ali Tamasini duñu werante xilaafaam ci Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu
waaye kenn mënu wax benn fànn boo xam ne fànn boobu la jekku moom daanañ ko contesté ci julli ci bi Cheikh Ahmad Tijaan moo ko jiital ñu ne dafa juum ci julli gi wala nangam daf ci manqué Cheikh Ahmad Tijaan ne leen du koo leen di corriger yéen maanaam yéen mënu leen ko corriger moom li muy def moo leen ko gën a xam maanaam moom moo leen gën a xam fi mu kii même boo jàppee ne dafa juum sax yow jàppal ne am na fu mu taxaw bu fu gën a wér fi nga nekk maanaam xam-xam bi ngay jaay sax moo la ca man doonte yow xamee woo ko cim njàng ak détail yu bëree bëri mënoon naa ko wax ci cadre boobu waaye comme am tënk la ma yamani foofu léegi nag mu des junj bu sew rek ci wàllu sëriñ bi loolu tamit pour la biir rek ndax li war a am mooy la Ahmad ibn Mubarak waxoon ci Libris wax ko fuqaha ya mënoo leen fee toog naan ma sa sëriñ jàngul Abdou Aziz Dabakh jàngul Abdou Aziz Dabakh jàngul lu tax nga koy topp déedéet moom mi ngi fi yéen dem leen ngeen waxtaan ak moom ngeen xam ba xam moom xam na